Mansour jëlal drapeau bi jëlal drapeau bi mi ngi noonu ñoo ngi Agnam commune des Agnam la jeunesse d'Agnam qui accueille le président Ousmane Sonko. Première étape aujourd'hui après Thilogne nga xamante ne président taxaw na fa tuuti di fàttali ni maamam bu jigéen fa la bokk mu di Thilogne mu jóge foofu dugg fi nga xamante ne moom moo di la commune des Agnam, Agnam Wouro Siré et Agnam Civol. Il n'y a pas de titre foncier qui tient. Le président Ousmane Sonko entre aujourd'hui fi nga xamante ne moo di la commune des Agnam à 13h. naaj baa ngi tàng xale yaa ngi génn di manifester seen joie fii nii ci Agnam d'accueillir le président Ousmane Sonko. Pastef les patriotes ñun Sonko la ñu bëgg. À plus de 30 degrés xale yaa ngi génn scandé président Ousmane Sonko. Exceptionnel accueil fii nii ci Agnam commune des Agnam mu boole Agnam Civol ak Agnam Wouro Siré. Président Ousmane Sonko. L'histoire retiendra cette entrée historique et triomphale du président Ousmane Sonko et de Pastef les patriotes. Fini ci Agnam Pastef les patriotes bu Agnam yàgg ko ñaan président Ousmane Sonko. Fini ci commune des Agnam première étape après bi ñu génnee fi nga xamante ne moom moo di Matam jaar Thilogne def fa benn escale bu ndaw ndaxte ki nga xamante ne moo jur waajuru président Ousmane Sonko waa Thilogne la. Président chaque fois bu fi jaaree 2019 à maintenant il marque un arrêt là-bas pour s'affronter ak ay waajuram. léegi nii dugg nañ fii nii nga xamante ni moom moo di Agnam commune des Agnam. mi ngi noonu. mi ngi noonu. La jeunesse consciente. La jeunesse est réveillée. Fini ci Agnam. Malgré les tentatives de sabotage et d'attaque. xale yaa ngi nii di génn. Il y a des nervis. Il y a des nervis yu positionné wu jéem a saboter le convoi. jéem a sànni xeer. Convoi président Ousmane Sonko, mais sans compter la détermination de cette jeunesse. Mi ngi noonu. mi ngi noonu. nee nañ waa ji fi nekk loolu la banque ambulante de l'APR fii la ne yónnee ay nit yónnee ay nervi sol leen ba mu fees di jéem a sànni ay xeer waaye xale yaa ngi noonu. ànd ak engagement détermination ils sont là ils sont de retour. ma ne Pastef les patriotes xale yaa ngi noonu ànd ak engagement et détermination.
Agnam a ngi noonu Agnam a ngi noonu toute tentative de sabotage de notre caravane sera bien traitée. Xale yaa ngi noonu Sonko la ñu bëgg ñoo ngi Agnam a ngi noonu Agnam a ngi noonu regardez cette foule immense, cette jeunesse patriotique. Regardez cette foule immense, cette jeunesse patriotique. Xale yaa ngi noonu di génn fu ne xale yaa ngi noonu di génn fu ne exceptionnel accueil de Pastef les patriotes bu commune bu Agnam. Agnam di fàttali ni moom mooy la première étape aujourd'hui fi nga xamante ne moom moo di première étape de la journée bu ñu war a yóbbu jusqu'au méga meeting de Saint-Louis mu di méga meeting bu ñu consacré ci zone nord. mi ngi noonu bàyyi ful di ñëw bàyyi ful di ñëw nañu bàyyi ful di ñëw bàyyi ful di ñëw non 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 nañu bàyyi ful di ñëw non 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 bàyyi leen ful di ñëw oh asalaamaaleykum asalaamaaleykum ful di ñëw Yarga asalaamaaleykum mbokk waa Agnam asalaamaaleykum wane ngeen seen bopp wane ngeen seen bopp mi ngi noonu wane ngeen seen bopp non mais on est extrêmement fiers lii day tekki nii Matam changé na de camp Agnam changé na de camp kon ki ngeen doon xam ko mi ngi noonu dina génn Agnam a ngi noonu dellu continuer ba Saint-Louis bu ko defee ñu mën a continuer kan ngeen doon xaar kan ngeen doon xaar kan ngeen doon xaar Sonko kan ngeen doon xaar mi ngi noonu kan ngeen doon xaar président Ousmane Sonko na ñëw
mi ngi noonu Agnam a ngi noonu Agnam a ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu Agnam a ngi noonu Agnam a ngi noonu boy na camion bi ñëw na camion bi ñëw bu yor sono bu ndaw bu yor sono bu ndaw na ñëw ay go. Déthié, c'est bon, Déthié. Vas-y, Déthié, vas-y. Non, Fadilou. mi ngi noonu ñoo ngi Agnam moo di askan bi génn ngir gis ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko mi ngi noonu
mi ngi noonu le temps que ñu def la mise en place du camion Sono. Assalamu alaikum Agnam Thioday. Assalamu alaikum Agnam Thioday. Président, on est bien à Agnam. La population sénégalaise gis ni dugg nañu Agnam et que les populations d'Agnam sont sorties massivement accueillir la tête de liste nationale, le président Ousmane Sonko. Kon ñu may ko mu nuyu leen ñu mën a continuer parce que ñoo ngi xaar ba Saint-Louis mais lii ko gis ci mobilisation xam ni Agnam changé na loxo Agnam fekk ci le projet bi Agnam fay na pour une majorité à l'Assemblée nationale. C'est Dieu. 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 Assalamu alaikum mbokk Agnam. ñu ngi leen di nuyu. lii étape la rek boo xam ne ci yoon bi la woon. xamoon nañ seen engagement. seen détermination. waaye xalaatuñu woon ñu lim bu toll nii taxaw ci naaj bi di ñu xaar. lii nag li muy tekki mooy les populations de Agnam, à l'image de tout le Sénégal, sont résolument inscrites dans la dynamique du changement irrévocable, irréversible et définitif. Yéen les militants de Agnam, de manière générale militants au Pastef bu zone bi yëpp, mais yéen waa Agnam en particulier, dama leen di décerner une mention spéciale. dama yàgg wax ni militer fii pour Pastef moo gën a métti 10 fois nga militer Pastef en Casamance wala à Dakar wala à Mbacké wala à Saint-Louis. xam nañu durant toutes ces années, durant toutes les années, xam nañ toutes les pressions yi ngeen dund, les pressions sociales, les pressions culturelles. Xam nañ durant toutes ces années, vous avez fait face à la furie de l'argent volé des caisses de l'État et malgré tout vous êtes restés debout. Mais lenn mun naa leen ko wax, dégg naa am na benn waay buy wër tout le département yor ay mallettes d'argent di jox ay 50 millions ak ay 80 millions. benn garantie laa leen mën a jox mooy ce sera la dernière élection au Sénégal bu muy génnee sax naan day nekk candidat à fortiori mu yor xaalis naan da koy distribuer. C'est la dernière. Et Agnam bii ñu xam, Agnam mérite autre chose que cette image d'un homme boo xam ne amul niveau bi, amul xam-xam bi, amul njàng bi, et qui s'est retrouvé au cœur de la République par la volonté d'un président. Mu dugal ko ci toutes les mafias, mafia foncière, mafia financière, lépp loo xalaat ci loo xam ne lu détruire réew bi la ñu dugal ko ci. Agnam ne mérite pas ça.
Et vous êtes la preuve vivante que Agnam ne mérite pas ça. Agnam, c'est des gens dignes, des gens loyaux, des gens intègres, des gens éduqués, des gens qui ont tout le bagage pour contribuer à la construction du pays, mais dans le sens positif, c'est-à-dire dans le jubal et dans le jubbanti. moo tax nag je ne me fais aucun doute que résultat bi fii yéen def ngeen ko un défi. Def ngeen ko un défi pour montrer que le vrai visage de Agnam mooy cette jeunesse déterminée, mooy ces intellectuels, mooy ces immigrés qui très tôt ont adhéré au projet et qui ont contribué à sa formalisation. Le 17 novembre mooy doon le dernier épisode fii à Agnam pour mettre définitivement au rebut les voleurs et les détourneurs de la République. Kon ñu ngi leen di soññu ngeen continuer campagne bi. Une dizaine de jours moo ci des bëreetul. Bu leen xool xaalis bu keneen di andi. Dem leen à la rencontre des populations de l'intérieur. Allez leur faire comprendre que Agnam warul des gannaaw à l'heure du changement définitif et à l'heure des premiers pas vers le développement structurel du pays. Loolu moo ci des soññi leen xale ñu dem jëli seen carte parce que carte yi ñooy voté et nous avons une population à 65% de jeunes, de tous les jeunes étant connectés. Xam nañ ni xew ci réew mi xam nañ ni xew ci àdduna bi kenn mëntu leen nax. Mais allez parler à nos papas et nos mamans, même si c'est un électorat très faible, waruñu leen bàyyi gars yi continuer que nous fixons. Je vous félicite une fois de plus. Suñu xol sedd na ci yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sonko c'est pas les marabouts. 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 mi ngi nii kii mooy l'homme des Agnam mi ngi noonu kii moo l'homme des Agnam c'est lui qui mobilise Agnam depuis des années moom mooy xeex ak le mafia qui est là mi ngi noonu mi ngi noonu ce jeune que vous voyez mooy xeex ak le mafia en chef qui est là depuis des années moom moo fi ne. Sonko c'est pas les marabouts. Sonko c'est pas les marabouts.